Assalamu alaikum, mbok ñi sétane ci bëss bu mag bi émission bu mag bi ci waxtu bu mag bi grand combat d'or na ñak ko sétane worul ma fego ci ak Max Mbargan ñu fassiyene waxtaan ci xew xew yi nga xamni mo fi am ci ayu bëss bi ñu jenn Max ñi ngi lay nuyu di nuyu wa aduna ci bëss bi nga xamanteni ni ak rendez-vous bi nga xamni ñepp dañ koy xaar deug la Alhaji Malick ginaaw bu ñu sante yalla jullu ci yëneent bi gëreem suñu ñaari way jur di ñaan jamm ci réew mi wax nga deug bakka ba jipna grand combat ñako sétane dara woru ci donté nak amna lu ci ñuul mais aduna mo teudé nonu Alhaji Malick waye dal lo ci mënti dégg dinañ ko waxtané yaatal rek ku né wax ci xalaatam Alhaji Malick lolu dëgg la Max Mbargan inshallah dinañ waxtané ci li nga xamné mo fi xew barki demb ci football bi waye buñ ci joggé dinañ soobu ci lamb ji ndax ta lolu dafa law ba tek li nga xamné mo modi lamb ji ñuy dalal champion bu mag bu nga xamné kenn dotu ko présenter muy Baye Mandion lay lay la kay wax ñi ngi lay nuyu lay maxtar ndax gox bi ñu nek nak goxu Seydina Issa Je suis là. Quand nous sommes venus ici, nous avons vu que nous avons une magnifique personnalité. Jërëjëf Baye Mandion li nga xamni mom lañuy ubbé waxtaan bi rek ba légui mom moy tiss bi nga xamné lu ay di njambat moy final Union Sportive de Wakam ak ñi nga xamni modi Stade de Mbour xew xew bi mi ngi nonu ñepp gis nañ ko ñepp tek nañ ci seen bëtt la ca xew yi tamit muy juroom ñetti nit ñak ci seen bakkan metti ñepp képp kuy nit rek affaire bi metti na la képp kuy sportif rawatina affaire bi metti na la li ci xew nak gis ngeen ko procureur de la république Bassirou Gueye jël na cadeau mbir nak bu xasse nek ci yoon amatul commentaire yu bari mais li ñi def rek moy massaw ñi nga xamne ñom ño ci ñak seen bakkan di gëna ñaaxaat nit ñi ci ñu dello wat suñu bop ci yar bi ñu maam doon yar ndax nit bu fekke ni jomba def ragala def ak roussa def jog na ci yow yak mala yene yam kon li xew ni jikko yi lañu wara defarat tapé wat xol yi ta xamné sport dafa wara bolé mais warta xajalé Max Mbargan wa deug la Alhaji Malick bu la ci kenn nax limay wax rek so taggo won sa keur né ma ngi dem xexi ñu téyé la so né won nañ dem estade ba xexi do am autorisation do am service d'ordre da nga woté sport sport nak violence bokku ci liñ nane ñi gamo ngi ras dem même ñi def li tay reccu tay recc bi recc barki bi recc lañuy fanané ndax buñu dem ba nak bam ñu ci jitu ñu ci genn aduna mbir mi kenn xamatu lu mu doon Alhaji Malick parce que mbir la mo xamanteni toujours ñuy lepp magew ñukoy waxtane mais duñu bayyi xel sénégalais man nañu bëgg nañu fo mais mënuñu ko ndax dañu bëgg toujours di gagner ta aduna te déewul nonu ndax même ndam bo amé genn réew mi ta aduna lepp day continuer continuité lay doon mais li ñaaw na trop metti na ñaaw na trop ñepp ngoy ñaawlu da liñ nane nak ñax gu wow day lak gu toy motax mu law ba la la lepp yenen sport yeb yu bokku tak football te li xel nangu ko Alhaji Malick xel nangu ko sport nangu ko ñun Sénégal niñu adawo ak niñu ciosano ak niñu ñu yare nangu wuñu ko dafa am lu nga xamni dañ daan yaakar ni rek fenen lay am waye du am Sénégal ndax ci télé lañ ko daan gis mais légui musiba yu bari day law ba ex Sénégal ba liñ daan gis ci télé nan li nu mu mëna amé légui mu ex ci ñun kon war nañu rafetat raxasat suñu xol waye tamit xolat jikko yi te samat suñu bop ndax sport wax nga ko bu fekke ni yow mëno digérer ñu gagné la wala ñu gagné ki nga faral bul dem stade parce que lolu sport lolo ci am da ngay gagné mba ñu gagné la mba nga match nul te final nak ala kulli alin ci football il faut mu am un vainqueur et un vaincu ñi dañu demone pour la fête du football le seul vainqueur devait être le notre sport le football le seul vainqueur devait être la jeunesse de notre pays mais aujourd'hui ñepp amnañu lu leen metti ñepp amnañu lu leen nakar ñepp amnañu tay lu nga xamanteni ni gatché la ci deru Sénégal gatché la ci deru sportu Sénégal Baye Mandion ñu bayyi la nga sanni ci cadeau bala Max di jëlat wa parce que wa de yalla li am ni mom Sénégal ci fi manam Sénégal ak yeneen rew sayru Sénégal parce que moy li père Max wax légui rek parce que sport ci bopam warta am violence ndax yow tay yow mi dem di supporter ji da nga ñaan yalla sa équipe gagner mais tay ji bo démé di supporter xam nga supporter yi di xex ta gis musu ñoo gis ben Max gis joori seen biir di xex non non
manolo jappatini rek waye do ci gis yenn histoire uppe yi mais ce jour rek affaire bi ci bir supporter lay don muy ci walu football be warul lamb yi ta tay jour bi nga xamanteni mom ngoy supporter sax mu ne ci bir tay bu la ci ndong lok delay hein amana sax xamul sa keur fu mu nek kon nit ku nek rek war nga meuna fonk sa bop bu baakha baakha baax wara baña sacrifier sa life ci ay sport muy lamb muy football lepp ci bokay deug la ndax wax deug yalla li xew mom senegal gep la japp xam nga bu demé tay ba manam combat ma warona am digeté mo lo la de guerre xam nga li mota amul te damay wax ni tay li ni bu doñ ci lamb tay billahi stade be Macky Sall di defar dang kay tej do do agati wallahi combat yi fi jotta am day yahu day tej lamb ji faf yalla nak mo dogal ba delul ci lamb waye nak bu dalé ci footballit te lepp sport la ño bok nday jo bok baye xam ko ci nek rek chaque jour rek boy dem war nga yobale ni man mi ka dama dem pour supporter mais demo pour xex wala pour xulo ma soñ dal xam ra chaque jour fair play bi li gëna dox dal wax deug yalla wax ji rafet na baye ma ndior max yakar na ni ku doon may sa bop do ñak dara kuy dem di wuti nak da ngay sabab lu ci yalla suñu borom yalla moy maye ndam yalla moy xagne ndam lumu la may nga santé koko lumu la xagne tamit nga gëreem ko parce que yalla bu la tégué natou nga muñ ko dencël na la leneen lu gën lolu max marga mais alhadj malik bu la ci kenn nax toujours lamb am demba job 18h ñu tej buntu yi kon ni stade bi fessé lamb dana fessé non baraw ko mais service d'ordre bi dina doy ba ku fa yëngal dañ lay japp yew say loxo nga won ginnaw manifestation bi ba mu jeex ta buñ la woné image yi da ngay gis ñu djégé force de l'ordre di déconné te muñ leen japp kon mo lay woné effectif bi doy da ngay gis ñu leen djégé ni tout près te di def lu leen neex kon bu effectif bu doy ku yëgal ñu waccé la parce que ni mu fessé lamb day fessé non lamb day fessé non lamb day fessé non max xam nga luy deugal lolu xam nga lamb ñi koy organiser dafa am ñaari force yu nga xamni mom lañuy bolé pour arbus bi moy l'extérieur du stade ak bép yoon bu nga xamné da fay mené vers le stade la gendarmerie mom mokoy sioné cavalerie montée bi di sioné bép attroupement bu am aux alentours immédiat du stade ñu tass ko bir stade bi la police ñom ñokoy gérer mais bi yoon gendarmerie nek fo police kessé mom mo fa nekkone di assurer sécurité intérieure stade bi té effectif bi effectivement doyul lolu di woné ni période bi nga xamni ci lañu def finale bi ça pose problème pourquoi parce que période élection la nit ñi dañu wara sécuriser campagne électorale bi les forces de l'ordre et de sécurité mais également effectif bi ngay soxlo pour mëna sécuriser sa manifestation amul ko kon fofu amna fay lenen li nga xamni mom mo ci top également même bu fekke ni force de l'ordre nek fa té ñu yar suñu bop yar suñu ay jikko war nañu mëna sécuriser suñu manifestation loloy deug Max Margal mais loloy deug Alhadj Malik té bu la ci kenn nax même dañ né doyul mais buñ fa nekutone mu gëna metti parce que buñ la woné image yi bi wa wokami daw di top wa mbour yi lacrymogène yi ñi sanni mo len dawlo wat ñu dem né kon mëna gëna ñaaw mëna gëna metti té Alhadj Malik bu la ci kenn nax gis nga fan ci club yi bi ni yexé ci lamb ci sax ci la lamb ci am yenn violence parce que ñom li leen yité rek moy bayima ñor la faral mom la sol ci tam na gagné benen mbeur sama yonéku ci amateur lamb dama am mbeur mais lamb ko yitéel lamb lay supporter ba lepp lu luy bolé ak lu yak rek kon moy deugal li nga wax mbir mi ci kër ye la nañu défar at jikko yi yar xalé yi bu doon ku demu jeex de neuf lay lay doon mais après dé dafa am ay conséquences deug la motax ñu war di moy to def lu bon di baña def lu ñaaw li dafa metti Alhadj Malik dafa metti motax tay li nga wax légui ci la nangu sax né ñu dem ba le 30 juillet bu am ben manifestation sport et culturel man nangu lolu ci né do am service d'ordre mais bu du lolu duma ko nangu ndax politique bi day am violence kon buñ défé deux ñetti fan activité war na continuer mais nak boone nak bu activité yi amé service d'ordre do am su boba na ci and ak état bi mais bu du lol buñ défé deux continuer seni politique activité yi mëna continuer deug la Max Margal xam nga deug moma neexul li ci dess rek modi ni ñi nga xamni ñom ñoy yor walu football bi demb ci goudi saytu nañu mbir mi suspendre nañu Union Sportive de Wakam à titre conservatoire manam ba jëmmi jamono amna commission bu nga xamni mom mo wara dajé maintenant dajé les rapports yi saytu wat yef yi xol ñom tamit ban yoon lañuy jël ak yan sanction lañuy jël mais li wërte wër demb li maître Augustin Senghor wax ko ki nga xamni moy CRSEC président de la ligue wax ko modi ni rapport yi dajé yep
dañoo wax né ay le yewen supporteru Union Sportive de Wakam ñom ñoo song supporteru Stade de Mbour ba jeeyé ji am mur bobu cédé la police également ci rapportam loolu la wax ni supporteru Union Sportive de Wakam ñom ñoo indi joté ji ñom ñoo indi violence bi ba mbir mi am mbir nak bu féké ni dafa am li ci top moy djéglu li ci top moy massaw li ci top moy jale ñi nga xamné lolu dal na le benen bi ci top max modi ni président de la république bi mbir mi amé déjà mi ngi ñu fekk ñun ñi ngi won Fatick ministre de sport dafa appliquer dardar mesure bi mu ñëk jël modi lamb modulo ak lac de guerre Pape Abdou Fall teug ko du am deuxième mesure course bi warona am Fatick muy grand prix du chef de l'état dotul amati lolou yep buñu ko dajalé nak mu nek ay conséquences yu ñew ba la lamb ji donc Aladji Malick bi ñep gi ko don xaar metti na mais lima ci waxat moy Aladji Malick bu la ci kenn nax lamb sport la comme yeneen sport mais amna lu ko différencer ak ñom parce que ay nit ño jël sen xaliss te ko do état mo len ko jox buñu dé jël mesure nañ len bayyi xel jël ay centaines de millions investir ko ñu xey rek arrêté ñoo lool ñu duggal fu muy jëm motax buñu dee jël yeen mesure voilà nañ leen bayyi xel parce que bu kenn dañoo jël CNG état bi yëkëti budget jox ko ñu ñom ñoy tëggal seen bop kon bu jël yeen décision yi dinañ ci and mais nañ bayyi nak ki nga xamantene fi lim wara dundé ak njabotam di japp ci développement wu dëkk bi motax mu yëkëti xaliss financer dëgg la bu bo jël yeen mesure nang ko bayyi xel parce que Pape Abdou wax nga ko limu financer ci combat bi bari na tay renvoyer nañ ko xamagul fan la koy tëggé ak kañ la koy tëggé état bi jox ko limi tege et puis ñoon jar nañu bayyi ñoon jar nañu bayyi parce que c'est des privés benen bi ci dess moy muy modulo mi muy lac de guerre bayima ñoon duma bayima fen combat wajal ko dafa metti li ci ñëk metti moy choono yi ngi ci daj di entraîner au moins 3 fois par jour di nga xey daw yi di nga dem dune di nga dem salle di nga dem contact lo am mirage bop bes bu nek ngay jenn sarax ba kérok lamb ji di ñew donc nga tok ba mu dess ay waxtu ñun le combat bi amatul lolu également metti na torop ci mbeur yi bayima ñoo wa lolu mom wax deug yalla metti na torop quoi mais Pape Abdou Fall mom ñu koy massaw wax deug yalla parce que tay moy li permax wax lay ali expliquer rek xam nga finance xaliss bu bari mu demé fi ni rek ta xam nga ci ko def bolu digam dal ci lamb la la lañu mais modlo ak la deug yalla tamit xam nga ay doomu adama lan ay doomu senegal lan donc préparation combat metti na ba fam metti yam mais ndogalat yalla mo ñew te yalla suñu borom rek mo wara xam li am suba mais doomu adama te ñu ñu fi toñ ñepp yaakaaron nañ ni dimanche lamb gi day am mais yalla suñu borom mo ñew ay ndogalam kenn mënu ci dara kon nak ñun ñepp lañ ko nangu rek ndax préparation combat dafa metti moy comme nga expliquer ni da nga ci tacc choono yu doy war mo tax man sumay préparer combat ba ne suba lay béré billahi guddi gogo damay content sama xol day sedd damay xam ni li metti choono yu jeex na wallahi yaay deug legi nak bu suba sama borom goor la wara dajal yaay deug luma mën def luma mën def yalla jox ndam nga préparation dal mom mo metti préparation mom jour bi nga jouru combat man nga genn ay sarax lopp 1 million mais lepp nañ lay jappalé ñom ñolo ci jappalé ndax yow mbeur mom moy lolu bo gëta avance mom bala ma ñaar semaine sax mu jeex ndax préparation dafa metti xam may encourager Morlo di encourager la dégger ñu baña décourager xam nekk sen entraînement ñu ñaanal Pape Abdou Fall yalla jox ko dat num gëna gaawé ñu def avec ma bi bal liñ ci waxat xam nga ginaaw ba yalla defoon na ñu yok lamb ji mu dem ba le 15 août te combat yi nga xamné régulariser won nañ ko mu officiel cas de force majeure ak ay règlement yu wacc ci ñaari journée yi ñu bi jall ak bi ñu deugmal ko ñoon damay xalaat né bala kenn jël dat xalaat na né ñom la CNG di jëk jox dat bu ko défé ñu continuer même buñ mënon sax yok saison bi ba le 30 août bu ko défé même yeneen promoteur yi taxawlon en combat ku ci melni Aliou Seydou Mourad ak Boy Bawol ku ci melni Fallou Ndiaye momit amna ay journée yu yaakaaron ba jël ay dat ak ay Seigne Modou ñomit ñu mën ci duggal xamné situation oblige su mané né def rek lay doon Aladji Malick parce que stade bi actuellement ni comme niñ ko waxé dañu daldi jëm ci Papa Sow ak Amabalde mi ngi warono am dimanche stade bi actuellement ni nekatul dans les conditions pour accueillir ay nit pour ñu mën ci bëré donte li fa yaqku taxuko graw nono parce que ben pan wu mur mom mo daanu pan bobu daanu bokul ci li nga xamné mom lañu sasson par exemple ku ci melni Mbaye Fay l'entrepreneur pour mu liggéey ko mom lamu warono liggéey liggéey nako mais lolu daanu ma nga dat sa date de 1960 nangam sangam te gaay dañu wax né ñi nga xamné moy la police scientifique dañu wax ni bu fekkone ni pan bobu daanuul li fa doon dee dina ëpp wa bu xel nangu nako parce que nenañu bu daanuul won mur bobu bu daanuul won li fa doon dee dina ëpp fuuf neena limu daanu motax ñeneen ñi am fuñu jaar bu mëna wacc
mais non ñu dajalo won pression bi nga xamne mom lañu tek mur bi atanuko mur bi wacc daanu am ñu nga xam dafa daanu ci sen Malick xol lañi di jubiler ci turbine bi kenn nekku fa amna bu service d'ordre bi doy du deme ni ay tia le procureur l'a dit le président de la république wax nako neena dinañu mëne enquête bi kep ku ci tak dinañ la sanctionner procureur néna am nañu ay image am nañu ay cd am nañu yenen piste yu nga xamné explorer nañu ko kumu doon ak fumu doon ak ko meunti doon bu yoon waré tek loxo dinañ la tek loxo yobul fa mbaxane doone mel kon nak nañu bayyi yoon def ligéyam ñuy massaw wat wa mbour bu baax ñepp ñi ci ñak sen ay dom parce que dafa metti donc ñi ngi leen di massaw di leen wax aussi nañu muñ ta xam ndogalu yalla mom ken manu ci dara sa bakkan famu wara dess ala kulli al da fay dess ndogal mom mo ñew dal na ci sen kaw nañu ko muñe parce que demb bima déggé papa xalé bi lu mu wax ni sama dom moma doon jitu jakaja wala ñun ñaar ñu and dem jakaja fajar bobu ñoo jogé ndo jakaja maniko munima papa damay dem mais vraiment awma passe 8000 la soxla pa bi niko de 10000 la yor waye jeulal jouni bi nga dem ci stade delusiwul xam nga lolu metti na ci xol xalé yoy yep c'est à la fleur de l'âge ki ci mak 31 ans la am amna étudiant amna élève amna non c'est difficile c'est très dur mbour ñi ngi manifester mais nañu and ak dal rek bayyi yoon mu def ligéyam bayyi la ligue professionnelle mu def ligéyam ñi nga fayonté baxul day indi wat yenen problème buñu nek di fayonté nañu bayyi rek ñi wara saytu mbir mi saytu ko lepp lu ci war inshallah yoon dina ko def ñu ñew ci papa saw ak ama balde waxna len ni demone nañu Fatick mu nek drapeau ministre des sports Matarba Matar tay boko gisse dafa melni kuñu yenn aduna wala kuñu yenn bâtiment liko nakari munu ko sax exprimer ndax li xew ci football bi donc mu metti ko lol kérok dafa muju bayiñu fa ñew Dakar lumu goudi dem na au chevet des malades and ak la fédération ak la ligue professionnelle séti ñu fébar donc ñu fébar ñing leen di ñaan yalla may leen xam nga Matarba biñ ko féké Fatick bon nimi na ci ay activité yépp na ci campagne dafa dalal ñi nga xamné signature de contrat bi mo leen andi ku ci ne mu jox la cër bi nga yellon bam paré kenn jitu ko ci lié biñ ko wara défé mais fofu lañ ko fek ay coup de fil xamal ko ne ko incident bi am ñu jox ko parole mais téwul mo la dem mais dafa taxu jël parole mo lay wone jox nañu cër bi ñu yellon ba paré nak jogu fi ñew Dakar ndax nak moy chef sport bi bobak légui mi ngi Dakar tay tamit mi ngi won en pleine campagne électorale mais dafa ni talatuma campagne talatuma lamb talatuma dara na dem massaw ñi nga xamne ñom ñoo gañu donc monsieur le ministre ñi ngi lay massaw di la ko jall parce que c'est la famille sportive qui est en deuil c'est le Sénégal qui est en deuil légui nak papa saw ama balde nañu dem ba Fatick may len ambiance bi def nañ fa lu neex donte xol yu toyon na yëngal nañu fa ñu dem
Sall. Alors ama tama bi aduna mo koy xaar ku la xam la ci série de victoire bi nga joge machallah tama bi amna fum la meuna yobbu amna lum la jaral mais lolu du man makoy wax yow ya koy wax wax ko ak papa saw wa lañu sant yalla rek parce lolu man wa aduna xam nañ ko neeku man kasse xam parce que dama yaakaar lek sakam da lekko nak sa bop na ko lu mu koy waxe rek champion la kuma naw la ta tam kuma gem la ta tam kuma fonku la parce que ci jukom du ko ñaanal rek yalla nako yalla may taxaw bu deuguer yalla may ko katan yalla dolal ko ci bis bi ku ñew premier gagne di ñaan ak yalla yalla and ak man combat bu metté metté la ta combat bu fonku la lu tax nga di combat bu metté metté lay doon parce que champion la ba nga xam ni ku nek tamit da nga koy wax rek mu nek champion la tamit empire sa mag la tam metti ci kan ci yow wala ci mom wala ci yeen ñaar ñep do xam nga bu do wax da bo do wax met do nek ku dakh bari ku dakh yalla na yalla mayal ndam fala yam way di ñaan yalla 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 and ak man ci walu préparation lan la ama yott ci yaramam ak fu mu toll wa demo nañ bitim rew tukki nañ ma ngi deg sax muy wax nan am dafa demone ci jabaram dem ki deug la ko am sa jabot ko am sa jabot dem fa ko am sa lepp dem fa dama demone entraîneur yi xale bu ndaw la mom bu ko jarale lu metti metti rek man tamit jaral na ma lu metti tamit di ñaan rek yalla ma yalla defal ndam combat yi mu musa beure yeb combat bi la ci am ay conséquences deug la motax ñu war di moy to def lu bon di baña def lu ñaaw li dafa metti Alhadji Malick dafa metti motax tay li nga wax legi ci la nangu sax ne ñu dem ba le 30 juillet bu am ben manifestation sport et culturel man na nangu lolu ci ne do am service d'ordre mais bu du lolu duma ko nangu ndax politique bi day am violence kon buñu defé deux ñetti fan activité war na continuer mais nak boone nak bu activité yi amé service d'ordre do am su boba na ci and ak état bi mais bu du lol buñu défé deux continuer séni politique activité yi mëna continuer deug la Max Bargane xam nga deug moma neexul li ci dess rek modi ni ñi nga xam ni ñom ñoy yor walu football bi demb ci goudi saytu nañu mbir mi suspendre nañu Union Sportive de Wakam à titre conservatoire manam ba jëmmi jamono amna commission bu nga xamni mom mo wara dajé maintenant dajé les rapports yi saytu wat yef yi xol ñom tamit ban yoon lañuy jël ak yan sanction lañuy jël mais li wërte wër demb li maître Augustin Senghor wax ko ki nga xamni moy CRSEC président de la ligue wax ko modi ni rapports yi dajé yep dañu wax ni ay li yewen supporteru Union Sportive de Wakam ñom ñoo song supporteru stade de Mbour ba jeeyé ji am mur bobu cédé la police également ci rapportam loolu la wax ni supporteru Union Sportive de Wakam ñom ñoo indi joté ji ñom ñoo indi violence bi ba mbir mi am mbir nak bu fekké ni dafa am li ci top moy djéggulu
li ci top moy Massaw li ci top moy Diallo ñi nga xamné lolu dal na len benen bi ci top Max modi ni président de la République bi mbir mi amé déjà mi ngi ñu fekk ñun ñi ngi won Fatick ministre de sport dafa appliquer dar dar mesure bi mu ñëk jël modi lamb modulo ak lac de guerre Pape Abdou Fall teug ko du am deuxième mesure course bi warona am Fatick muy grand prix du chef de l'état dotul amati lolou yep buñu ko dajale nak mu nek ay conséquences yu ñew ba la lamb ji donc Aladji Malick bi ñep gi ko don xaar metti na mais li ma ci waxat moy Aladji Malick bu la ci kenn nax lamb sport la comme yenen sport mais amna lu ko différencer ak ñom parce que affaire bi metti na la kep kuy sportif rawatina affaire bi metti na la li ci xew nak gis ngeen ko procureur de la république Bassirou Gueye djel na cadeau mbir nak bu xasse nek ci yoon amatul commentaire yu beuri mais li ñi def rek moy Massaw ñi nga xamne ñom ño ci ñak seen bakkan di gëna ñaaxat nit ñi ci ñu dello wat suñu bop ci yar bi ñu maam doon yar ndax nit bu fekke ni jomba def ragala def ak roussa def jogna ci yow yak mala yene yam kon li xew ni jikko yi lañu wara defarat tapé wat xol yi ta xamné sport dafa wara bolé mais warta xajalé Max Mbarka wa deug la Aladji Malick bu la ci kenn nax limay wax rek so tagoon sa keur né maangi dem xexi ñu téy la so né won nañ dem estade ba xexi do am autorisation do am service d'ordre da nga woté sport sport nak violence bokku ci liñ nañ ñi gamo ngi ras dem même ñi def li tay reccu tay recc big recc barki big recc lañuy fanané ndax buñu dem rek bam ñu ci jitu ñu ci genn aduna mbir mi kenn xamatu lu mu don Aladji Malick parce que mbir la mo xamanteni toujours ñuy lepp magew ñukoy waxtane mais duñu bayyi xel sénégalais man nañu bëgg nañu fo mais mënuñu ko ndax dañu bëgg toujours di gagner ta aduna te déewul nonu ndax même ndam bo amé genn réew mi ta aduna lepp day continuer continuité lay doon mais li ñaaw na trop metti na ñaaw na trop ñepp ngoy ñaawlu da liñ nane nak ñax gu wow day lak gu toy motax mu law ba laala lepp yenen sport yeb yu bokku tak football te li xel nangu ko Aladji Malick xel nangu ko sport nangu ko ñun sénégal niñu adawo ak niñu ciosano ak niñu ñu yare nangu wuñu ko dafa am lu nga xamni dañ daan yaakar ni rek fenen lay am waye du am sénégal ndax ci télé lañ ko daan gis mais légui musiba yu bari day law ba ex sénégal ba liñ daan gis ci télé nan li nu mu mëna amé légui mu ex ci ñun kon war nañu rafetat rahasat suñu xol waye tamit xolat jikko yi te samat suñu bop ndax sport wax nga ko bu fekke ni yow mëno digérer ñu gagné la wala ñu gagné ki nga faral bul dem stade parce que lolu sport lolo ci am da ngay gagné mba ñu gagné la mba nga match nul te final nak ala kulli al Assalamu alaykum mbok ñi sétane ci bëss bu mag bi émission bu mag bi ci waxtu bu mag wi grand combat d'orna ñak ko sétane wërul ma fego ci ak Max Mbarka ñu fassiyene waxtaan ci xew xew yi nga xamni mo fi am ci ayu bëss bi ñu jenn Max ñi ngi lay nuyu di nuyu wa aduna ci bëss bi nga xamanteni ni ak rendez-vous bi nga xamni ñepp dañ koy xaar deug la Aladji Malick ginaaw bu ñu sante yalla jullu ci yëneent bi gëreem suñu ñaari way jur di ñaan jamm ci réew mi wax nga deug bakka ba jipna grand combat ñako sétane dara woru ci donté nak amna lu ci ñuul mais aduna mo teudé nonu Aladji Malick waye dal lo ci mënti dégg dinañ ko waxtané yaatal rek ku ne wax ci xalaatam Aladji Malick lolu dëgg la Max Mbarka inshallah dinañ waxtané ci li nga xamné mo fi xew barki demb ci football bi waye buñ ci joggé dinañu sobu ci lamb ji ndax ta lolu dafa law ba tek li nga xamné mo modi lamb ji ñuy dalal champion bu mag bu nga xamné kenn dotu ko présenter muy Baye Mandion lay lay la kay wax ñi ngi lay nuyu lay Makhtar ndax gox bi ñu nek nak goxu Seydina Issa deug la contane na trop dina ba sante yalla julli sayyidna mohammed ma ngi sante di gërem sama ñaari wajur di ñaanal baye abdullah yalla son borom baye ko sax mbolem khalif general na senegal yeb senegal yalla wacc fi xewal ak jamaa salam di ñaanal suma yaay fa mu teud yalla ko gënal fi mu joge di ñaanal son wajur ko yalla may ko fannu gudd ak wëgëram di la nuyu sama père Max Mbarka di la nuyu malik di nuyu borom kër gi bugan
yalla mo lu bolé mak mom momay jappalé kon na suma ñëwé ci kërëm war na ko mëna nuyu may nuyu nak ñi fi liggé personnel bi yépp waaw jërëjëf baye ma ñol li nga xamni mom lañuy ubbé waxtaan bi rek ba légui mom moy tiss bi nga xamné lu ay di njambat moy final Union Sportive de Wakam ak ñi nga xamni modi stade de Mbour xew xew bi mi ngi nonu ñepp gis nañ ko ñepp tek nañ ci seen beut la ca xew yi tamit muy juroom ñetti nit ñak ci seen bakkan metti ñepp kep kuy nit rek mais service d'ordre bi dina doy ba ku fa yeengal dañ lay japp yew say loxo nga won ginnaw manifestation bi ba mu jeex ta buñ la woné image yi da ngay gis ñu jégué force de l'ordre di déconné te muñ leen japp kon mo lay woné effectif bi doy da ngay gis ñu leen jégué ni tout près te di def lu leen neex kon bu effectif bu doy ku yeugal ñu wacce la parce que ni mu fessé lamb day fessé non lamb day fessé non lamb day fessé non max xam nga luy deugal lolu xam nga lamb ñi koy organiser dafa am ñaari force yu nga xamni mom lañuy bolé pour arbus bi moy l'extérieur du stade ak bép yoon bu nga xamni da fay mené vers le stade la gendarmerie mom mokoy sioné cavalerie montée bi di sioné bép attroupement bu am aux alentours immédiats du stade ñu tass ko bir stade bi la police ñom ñokoy gérer mais bi yoon gendarmerie nek fo police kessé mom mo fa nekkone di assurer sécurité intérieure stade bi té effectif bi effectivement doyul lolu di wone ni période bi nga xamni ci lañu def finale bi ça pose problème pourquoi parce que période élection la nit ñi dañu wara sécuriser campagne électorale bi les forces de l'ordre et de sécurité mais également effectif bi ngay soxlo pour mëna sécuriser sa manifestation amul ko kon fofu amna fay lenen li nga xamni mom mo ci top également même bu fekke ni force de l'ordre nekku fa té ñu yar suñu bop yar suñu ay jikko war nañu mëna sécuriser suñu manifestation loloy deug Max Mbargane mais loloy deug Alhadj Malick bu la ci kan nax même dañ né doyul mais buñ fa nekutone mu gëna metti parce que buñ la wone image bi wa wokami daw di top wa mbour yi lacrymogène yi ñu sanni mo len dawlo wat ñu dem ne kon mën na gëna ñaaw mën na gëna metti ta Alhadj Malick bu la ci kenn nax gis nga fan ci club yi bi ni yexé ci lamb ci sax ci la lamb ji am yene violence yi parce que ñom li leen yité rek moy bayma ñor la faral mom la solté ci tam na gagné benen mbeur sama yo neeku ci amateur lamb daama am mbeur mais lamb ko yitel lamb lay supporter ba lepp lu luy bolé ak lu yak rek kon moy deugal li nga wax mbir mi ci kër ye la nañu défar at jikko yi yar xalé yi bu doon ku demu jeex de neuf lay lay doon mais après dé da football il faut mo am un vainqueur et un vaincu ñi dañu demone pour la fête du football le seul vainqueur devait être notre sport le football le seul vainqueur devait être la jeunesse de notre pays mais aujourd'hui ñepp amnañu lu leen metti ñepp amnañu lu leen nakar ñepp amnañu tay lu nga xamanteni ni gatché la ci deru Sénégal gatché la ci deru sportu Sénégal bayma ñoon ñu bayila nga sanni ci cadeau bala Max di jëlat waaw parce que wa de yalla li am ni mom Sénégal ci fi manam Sénégal ak yeneen rew sayru Sénégal parce que moy li permost wax légui rek parce que sport ci bopam war ta am violence ndax yow tay yow mi dem di supporter ji da nga ñaan yalla sa équipe gagner mais tay ji bo démé di supporter xam nga supporter yi di xex ta gis mus ñoo gis ben Max gis jour seen bir di xex non man la jappati ni rek waye do ci gis yenn histoire epi mais ce jour rek affaire bi ci bir supporter lay doon muy ci walu football bek walu lamb yi ta tay jour bi nga xamanteni mom ngoy supporter sax mu ne ci bir tay bu la ci ndong lok delay hein amana sax xamu sa keur fu mu nek kon nit ku nek rek war nga meuna fonk sa bop bu baakha baakha baax wara bañe sacrifier sa life ci ay sport muy lamb muy football lepp ci bokay am deug la ndax wax deug yalla li xew mom Senegal gëb la japp xam nga bu démé tay ba manam combat ma waruna am digëté mo lo la de guerre xam nga li mota amul ta damay wax ni tay li ni bu doon ci lamb tay billahi stade be Macky Sall di defar dang koy tej do du agati wallahi combat yi fi jot am day yaxu dañu tej lamb ji faf yalla nak mo dogal ba delul ci lamb waye nak bu dalé ci footballit te lepp sport la ñoo bokk nday ñoo bokk baye xam nga ku ci nek rek chaque jour rek boy dem war nga yobale ni man mi ka dama dem pour supporter mais demo pour xex wala pour xulo ma son dal xam nga chaque jour fair play bi li gëna dox dal wax deug yalla wax ji rafet na baye ma ndior Max yakar na ni ku doon may sa bop do ñak dara kuy dem di wuti nak da ngay sabab lu ci yalla suñu borom yalla moy maye ndam yalla moy xagne ndam lumu la may nga santé koko lumu la xagne tamit nga gëreem ko parce que yalla bu la tege natou nga muñ ko dencel na la leneen lu gën lolu Max Marga mais Alhadj Malick bu la ci kenn nax toujours lamb am demba job 18h ñu tej buntu yi kon ni stade bi fessé lamb dana fessé non baraw ko